tey nag ci lu gàtt rek ñu dikk ci lu ma doy waar lool sax ba may bëgg a mat tool du ma nag ku gaaw a yéemu ndax xam naa ni kenn ki am képp kàttan nag mën-mën dara tawu ko su ko neexee sàkk picc mu mën a tag fu ko neex ndoxu taw laal ko rek mu soppi melo ku ci mën dara li ma leer daal mooy allahu akbar waaye nag damay laaj mbir mii ma gis démb ci chaîne bii di Dakar News 221 bu ma yéemul tamit jaaxal na ma muy soxna si ñu mujjee sax jiiñ lu ma bëggul tudd ñu fekk ko foo xam ni man de leer na ma ni mënuma faa yéeg mu toog fa jàpp lees jaaxal ñépp ma ni bu ko kenn jiiñ la may bañ a tudd nag waaye damay laaj dong nag soxna si nan la def ba yéeg fa ñu ko fekk dimbali leen ma yéen ñi may seetaan doomu naar laa kumpa mën na maa rey soo leen ma tontuwul ba ma dee seeni loxo non assistance à personne en danger lay doon te sax wax ji li ko guddal li ko gàttal moomu ko gënal Cheikh Bara Ndiaye laa ciy woo naa ko wàllu mu dimbali ma balaa kumpa di ma rey yéen ñii seetaan tamit ku ci wax sa xalaat naa la bàyyi xel dimbali leen ma te yàlla tax